bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba. kon ba léegi ci sunu jataayu xare Karbala ñu dellusiwaat ci sunu ñetteel bi jataay ñaareelu jataay bi ñu génn ñoo ngi yamoon ci jamono bi nga xamee ni waa Koofa yëgoon nañu ni Xuseyn kët moom bañ naa jaayante kii di doomi Maawiya jooji di Yazid ba waa Koofa tàmbali di ko bind ay lettre ya bari lool waaye terewul ne Xuseyn moom daf doon fenêtre rek lettre ya dootu ci woon a wax dara ba ni nga xamee ni Marwaan bind na lettre Maawiya di ko xamal ni ko Xuseyn day wax dëgg yàlla am naa ak tiit ci moom ragal naa day aw ay jaqi ko sa digganteek moom Maawiya daal di bind lettre Xuseyn bokk na ca la mu wax ca lettre ba nee na ko Xuseyn tee nga bañ a dox ci lool day xàjjale jullit ñi nee na ko itam bis boo julee aw ay jëmale ma day man it danaa fab aw ay jëmale la waaye Xuseynu daal ni koy tontu ni ko li nga foog ci man amul li nga yaakaar ni ci lay dox doxuma ci te loolu li ngay wax di aw ay du jóge mukk ci doomu aadama ci yàlla sunu borom rekk la mën a jóge day dëppook nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ni an nafxu wa dur minar rahmaani laysa mina sudaani wal biidaani lii di aw ay waaye ak lii di njëriñ ci sunu borom rekk la mën a jóge du jóge ci nit ku weex du jóge ci nit ku ñuul bi nga xamee ni nag Maawiya mi ngi wàcc liggéey woona Yazid mu ñëw mu dénk ko ay dénk nee na ko Xuseyn dama bëgg nga xam ni nit ñi danañ ko uta dóor sa kaw waaye boo ko jéggoo nanga ko jéggal moom day bariwul kàttan lool waaye ku nit ki bëgg la Xuseyn waa Koofa googi di ko woo sax mën nan laa defal la nga bëgg ci moom ndax ay workat lañu ni sax ñoo waroon baayam Abdullahi ibnu Omar moom jaamu yàlla rekk ko ñor moom bariwul aw ay lu ëpp ci nit ñi fa ñu féete rekk moom lay daldi féete waaye kii di ibnu Zubayru nag moom foo ko jàppe nanga ko daggate ay daggat waaye nag waxtu woo xam ne mi ngi sàkku jàmmoo ak yow bul ko bañ nanga ko jéggal te nga jàmmoo ak jëmmam ji noonu nag la Maawiya wàcce liggéey jëm yi nga xam ne ñoo ma doon laaj kuy Maawiya moom doomu Abu Sufyaan la ak Hind moom moo rey Hamza ca xare Uhud Abu Sufyaan mii ca xare Badar moom moo yoroon njëgg mi te mujjoon rawale njëgg mi bi nga xamee ni Maawiya wàcc na liggéey nag Yazid doom ji li mu njëkk a def mooy bind lettre ku naan Walid ibnu Xutba ibnu Abu Sufyaan moo féete woon Médine nee ko dama bëgg nga dajale waa Xuraysin gi yépp ñoom ñu jaayante te nga nangu jaayante gi foofii mooy ñoom Xuseyn ak ñoom ibnu Zubayru gi doon wax sax ak ñoom ibnu Omar Walid nag daldi leen di woolu wax leen li leen Yazid wax Xuseyn ni ko waaw kon nañ bàyyi ba suba ba xam lu nit ñi di def Walid daal ni ko waa baax na kon ba suba waaye ci guddi gi la Xuseyn ak ibnu Zubayru daal di topp guddi gi fexe ba génn rek daal di dem Màkka bi ñu àggee Màkka Xuseyn daal di dem foofu nga xam ne mooy kër ibnu Abbas Zubayru moom daal di féete rek ca wetu Kaaba ga di fa jaam yàlla waaye léeg-léeg mu dem seeti Xuseyn ndax Xuseyn daan toog ba mu yàgg dajale nit ñi di leen waar ci yoonu yàlla léeg-léeg tamit ibnu Zubayru di ko digal naan ko te nga dem Iraq moom day say taalibe bàyyi nga fa ñu bëggoon sa bàyyi lool te boo demee danaan la protéger waaye lépp Xuseyn di gàntal rekk waa Koofa yëg nañu faatu Maawiya yëg nañu itam ni Xuseyn génn na Médine ba dem na Màkka leetar yi di gën di bari rekk waaye tëriwul ba léegi Xuseyn moom di gàntal rekk ku ñu naan Abdullahi ibnu Sabuux ànd na fa ak itam Abdullahi ibnu Hubal indi fa lu toll ci 150 ci ay leetar yoo xam si waa Koofa ko bind rekk bëgg Xuseyn ñëw foofa ca Koofa jiite leen lii nga xam ne mooy yoonu yàlla wi ginnaaw ñoom ñaar nag yabalaat nañ fa mbooloo mu bari lool ñu ñëw indaale fa lu toll ci 200 lettre ak juróom fukk yooyu waa Koofa ko bind rek Xuseyn ci la Xuseyn nag xel mi xalaat kon dem waaye dafa woolu kii di Muslim ibnu Aqil ibnu Abu Talib
dal di koy yabal koo fa incha allahu rabbana taala dinañ ci delsiwaat